xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Sen Njariñ TV Sénégal buñ sukkandikoo ci juriste bii di Pape Moussa Sow kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si luñ daal di teg loxo kii di Azoura Fall di akum njegeñaale wu président Ousmane Sonko ginnaaw ba kookee yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndoddu ancien président de la république bii di président Macky Sall si li ni mel kii di Pape Moussa Sow ne waa gendarmerie nationale dañoo dem daal di fekk kii di Azoura Fall ci benn dëkk bu daal di tudd Paoskoto daal di nekk benn communauté rurale bu nekk ca Kaolack ci benn xaritu kookee di Azoura Fall lañ daal di fekk kookee di Azoura Fall daal di koy teg loxo sans sax ñu daal di koy présenté akub mandat nee nag si li ni mel moo ngi koy ñaawlu ndax ne kookee di Azoura Fall mun nañ ko daal di convoqué rek bu ko defoon mu dem daal di uy ji ci convocation boobee waaye ne li ni mel jotuñ ko daal di amale ci kookee di Azoura Fall ndax dañ ko daal di ñëw daal di koy teg loxo sans sax ñu daal di koy présenté akub mandat kon li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye daal di nay autosaisiru te li ni mel daal di nay sabab ñu daal di teg loxo kookee di Azoura Fall ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw daal di koy teg ci ndodd ancien président de la république bii di président Macky Sall ak ay njegeñaaleem ci réew mii di Sénégal donc kookee di Azoura Fall daal dinañ koy teg loxo ci réew mii di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw a ñaaw yi nga xam ne ni ñu bëri rafetloo wuñ ko daal di koy jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall ba tey ci mbir moomee kii di Waly Diouf Bodian avant ñu doon teg loxo kookee di Azoura Fall moom yëkkati woon na ay kàddu daal di wax que ne nañ daal di xool bu baax santé mentale kookee di Azoura Fall ndax ginnaaw ba mu génnee ci kaso boobu ba léegi daa mel ni que ne daa am li nga xam ne daa nekkoon ci moppam te dafa daal di dem donc ne nañ daal di xool santé mentale am bu baax balaa ñoo jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.